siyaar ñëwaat tey rek ci seen tuto application tey application bi ñu indi muy wàllu vidéo maker ñaa ko vidéo guru vidéo maker mu nekk application bu neex da ngay daw dem Play Store boo ko amagul nga téléchargé ko vidéo maker ngay bind vidéo mi ngi noonu boo ko tapé rek bu ñëwee nga téléchargé ko mi ngi noonu lañ koy bindee mi ngi noonu nga jël boobu ci suuf logo bu mi ngi noonu vidéo mi ngi nii façon bii daal mooy bu baax bi léegi nag boo ko jëlee mi ngi nii boo ubbi interface bi ni lay mel nga laal bouton bu weex bu la ci kaw plus boobu foofu ngay duggee pour def nouvelle projet quoi mi ngi noonu boo duggee projet bi da indi sa galerie bu la sànni sa galerie nga xool lan nga bëgg a teg vidéo nga war a bëgg a monter wala maanaam nga jël ay photo di ko défilé mu nekk vidéo mën nga jël vidéo tamit boo tourné boo xam ni sa téléphone nga ko tourné filmé ko pare filmé bu leer après nga ñëw fii monter ko day def lépp day teg logo day teg insert day teg lépp mu nekk application bu neex gis nga mi ngi noonu loolu exemple la benn photo laa jël sama galerie noonu benn photo film papier la je crois mi ngi noonu bu la neexee da ngay tànn format yi boo bëgg a def TikTok am na ci 16:9 mooy YouTube am na Facebook am na Instagram yaay xool format bi nga bëgg a dugal sa vidéo bi nga filmé ba pare wala bi nga bëgg a monter mi ngi noonu ñu teg ñun 16:9 lañ teg fond bi loolu fond la après am na fu ñu bind fond am na yooyu daan ci ñëw ba pare boo duggee mën ngaa teg fond bu la neex ci ginnaaw noonu pour 16:9 bi des fois nga taxawal téléphone bi nii boo ko tëddalul loolu 9:16 lay doon léegi soo ko bëggee def 16:9 nag da ngay teg benn fond da ngay def 16:9 ba pare jël benn fond jël fond teg gisoo comme fond vert bi ma teg nii ci ginnaaw ni mu nekk application bu neex nag application bu efficace mën nga cee monter lu nekk bon yéen youtubeurs yi tiktokers yi ñëpp te gaaw na exportation bi tamit du taxaw mi ngi noonu ngay dugg sa galerie xool image yi photo wala vidéo loo bëgg a jël rek pour indi ko foofu mi ngi noonu jël naa benn photo yokkaat ci benn image kooku moom la ngeen di seen noonu boole ko ñoom ñaar mi ngi noonu application bu neex la nag application bu neex mi ngi noonu da ngay défilé rek boo duggee sa galerie xool li ci bëgg a teg nga teg mi ngi noonu sama galerie laa nekk noonu di wër image yi ci war a dolli mu nekk vidéo wala bokk muy wër vidéo boo xam ne filmé woon naa ko ba noppi wala bokk ay image yoo xam ni dama ko téléchargé pour def ko vidéo gisoo Tupac moo nekk noonu ay image Tupac la di jël ñaari image am boole ko mi ngi noonu ak yi ma njëkkoon teg soo ko boolee mu nekk benn vidéo gis nga day changé mu nekk application bu neex oyof yomb tamit quoi moo gën a gaaw moo gën a efficace nga léegi moom dem di tourner sa caméra bëgg a dem bëgg sa kër jël ordinateur bi day xaw a métti léegi mën nga tourner sa téléphone rek jël application bi def ko sa téléphone gis nga mi ngi noonu bëri na ay paramétrage yi bëri na trop mi ngi noonu boo ko mi ngi noonu sama téléphone laa dugg noonu pour di wër son pour audio booy teg ci suuf quoi mais audio yi duma ko laal ndax droit d'auteur lay bañ ci YouTube bi moo tax mais audio lay wër ni pour mën ko teg ci suufu image yi ma defar noonu mu nekk vidéo boo la neexee son bu nekk sa galerie sa téléphone rek mën nga ko jël soo yëpp ay audio la boo ko tegee ci suuf mi ngi noonu après suuf nga koy teg noonu droit d'auteur bi lay bañ moo tax teguma son ci suuf noonu mi ngi noonu mu nekk application bi mu leen ko waxee bu efficace mi ngi noonu boo paree mu duggaat di wër logo bu ma teg ci kaw vidéo bi saa ngi sama biir galerie logo laay wër exemple bi ma jël benn logo bu ndaw mi ngi noonu pour teg ko ci logo bi so fu la neex nga koy xëcc teg défilé ko fu la neex logo bàyyi noonu mi ngi noonu efficace na trop vraiment neex na lool application bi mi ngi noonu logo bi boo ko tegee da ngay bës côté yi rek mu wax la ndax da nga koy def ba mu jeex ci vidéo bi yëpp nga daal di laal côté bi rek mu nekk ci vidéo bi yëpp mu nekk loo xam ni yow mën a daal jafewul mi ngi noonu ñu exporté bu ñu exporté vite fait gis nga dugg na nga enregistré projet bi après nga génn bon mi ngi noonu pare na boo génnee ngay dem galerie rek mi ngi noonu vidéo bi ma defar mi ngi noonu sama galerie vite fait ma daal di ko fay fekk application bu neex la xam naa daan ci indi yeneen tuto gën ko yaatal di wax ne mi ngi noonu bu leen fàtte abonné partager parce que cloche notification bi
ndax vidéo buñ def ngeen mën caa jot ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax